laini wa usara Lewenga yatu Amjirin Dofa dede mbuya wa isirin Wajula khamge jel njirin Joko khamal kusun borom Sirin asan salan Sirin asan kan Lewenga yatu amjirin Dofa dede mbuya wa isirin wajula xam nga jël njeriñ joxo xamal ko sun borom ba dawtu bismi mangi bur nuy tambale sun waxi bir ta def salat bi gëna for ala nabiyil alami yeñ yi fi tew ne len xéram tay xol sa badi bul gëlem jox ma sa nopp bum tilim deglu ligal bam ngaram serigne assane kan sa bu jete ay ndigalam day la xasa yu ak ñoñam gudeek beccak day joxe ñam ba jot garaat ye jëm kanam serigne assane kan jambaari borom tuuba minde fi no ngi lay gërem te di la ñaanal ndax nga am tawil baxaw banu xam suñu mbébét ci li ñu jëm cheikh assane ya ñuy xétali wallahi yow ya ñuy jappalé birek biti del jelele sa jefi ndax no am geureum serigne assane kan ku sopp serigne assane kan def leni loxo ca kaw cheikh assane ya nuy xetali wallahi ya nuy jappale birek biti del jelele sa jefi ndax no am geureum serigne assane kan ñepp la xam ci yoonu cheikh bamba mi tax ba ñepp feex xam jamm ak dundu bu neex motax nga faw xasay morom Serigne Assane kan jambari borom Touba ji ñepp la xam ci yoonu cheikh bamba mi tax ba ñepp cheikh am jamm ak dundu bu ñeex motax nga faw xasay morom Serigne Assane kan yeyo ko sante ak ngeerum wallahi kan am nga ndam sa taxaway bi yalla jëm kanam kanam bam ngeerum Serigne Assane kan kon kay minde fi no ngi lay geerum te di la ñaanal ndax nga am tawil baxaw banu xam suñu mbébét ci lu ñu jëm yalla sa fan yu melni doj ni ñepp wax amin yalla sa fan yu melni doj defal la wër nga yag faj aajo iminde fi bu ñu tej wallahi ñepp ngi gëreem jambar nga mbeur nga mourid sadiq la serigne assane kan mbeur kamil la amin nangul lu suñu ñaan nang nu defal nurul janan bija isidi ladnan nu sax ci jubam ngeureum de ciar bakkan ñaan ci barki ci ol khadim yalla yalla gëna guddal sa fan te yegg li ci yene yeb barki khadim rasul yalla dogal ñu bëggal suñu bop yaga tew sa jotay wala fal bi bañ la koy woy yag na lol waye ndessane tay ji rek la and ak sama gaay nga xamne bi ci guddal la fanane gënte bu beset nga xamne serigne moñu walan ak yow mu doon lo xamne mbiri bir la xamna buñ tege yefi ba bare lepp dinañ ko leral waye ni li nga ko xamne jamono ji ñi tolo sa jamal la ñaan ci barke borom Touba sa yeen ci jam yep yalla ko yalla yeggale barke borom Touba señ dam mi sun xarit la sun lepp la señ cerna job wa dig yalla ñep ñaan dañu fi waaw kon da nañ bax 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 barikallah ndiya señ cerna alhamdulillahi wa sallaa abada على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإن اليوم ذو توسلي له بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل بنسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى وأقيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله
عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساهب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبطين هب لي في دنياي ما أخرى يا النور والعلو والمضايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ضيري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله نجل العمي أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل عمر أنك في دعبا ما يجر الضرر وبابن مسعود وجاه ابن السلام قن البلا وذر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وهمستنا نكفي كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم الطاهر صف ظواهري مع ضمائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشرى والتكريم بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبزي وبالرقية وزينب اكفني الطرد والهجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجن من النقم بأوسن بن عامر وهرمي وأقي مزروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوي ما ودي بأمير بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولان جد لي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري هب لي الورع والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جد لي بنوال وتقبل واشفني من داي سرا وجهرا بأبي الدرداي بحرمة المقداد ثم خالدي وبالزبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وشقا وغررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان الدين بحق سعد وبحق عروة زدني تمتكا بوسقى عروة بحرمة القاسم ثم خارجا زدني يقف والمجتبى مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناهي وبسليمان قني كيد اللعين وكيد غيره وكن لي معين بأمنا خديجة هب لي الأمل في العلم والأدب رب والأمل بأمنا عائشة قني ما يضرني في الأرضين والسماء بأمنا حفصته البين أباب وبينما يجر سوى ونكاب بأمنا زينب زين ما زهر مني وما بطن وجعلني وغر بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد للسجب بجاه جبريل السجب سالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل هب لي نعمة ونفع يجعل مثل غيس كرما بجاه إسرافيل هب لي عصمة ولتكفني الأهوال يوم الغمة بجاه عزراعيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنظمه بالأمن والرضوان وبسعادتي وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والهزاب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وسليا وسلما على النبي وآلي ما زاب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة السهاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها واقيقا سعادتي يا ربي والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلينا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العالمين.
Je suis un homme qui a été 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 un homme
mais mom bam santane julli ci yenente bi dako def ba nopi santane ko motax ñi wax naan julli ci yenente bi wala gamu bidala gamu farata la ndax yalla moko def wax ko ci alquran inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon lolu nekatut sunna nekatut bida farata la ñu xam lu yalla wax ci alquran lolu moy farata ta wax nako ci alquran def nako tamit wax ko kon fa tabarakallah ñu ñew fekk la nga nek ci lolu ci diggu bi sallallahu alayhi wa sallam ñi tuddé kër gi kër yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jokk ci sunu mam borom touba kon wax deug yalla buñ ñewé fekk la ci mbir momu ñun sun xel dafa gëna dal wayé liñ fi doon dégg gis nañ lu kawé sunu ñortu fa tabarakallah ya na yalla mussel la ci chat ak ndok ak lepp luy loré wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya mufatiha salatul fatih bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin aqidahum wasalli 'ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal qatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله لنا ولكم.